teg ko ay doomu sénégalais di ci liggéey bu weer dee ñu ci mën a am dara lu ñu yóbbu seen kër. loolu am na solo loolu mooy nga amal njëriñ sa réew. loolooy réew mi bu ko neexoon maanaam du ko taxawal jël alal boobu def ko feneen wala mu jël ko di ko dundee waaye daf ne kat ci milieu bi ma nekk li ma defal li ma milieu wu làmb defal li ma milieu wu média defal faaw ma jëlaat nag delloo njukkal Sénégal delloo njukkal làmb ma créé FM Sénégal ñu ne déetawaay mu créé Bantamba TV ay doomu sénégalais di ci liggéey te damay gis ni télé yi bari na waaye Bantamba TV fu drapeau chef de l'État am mu ñëw wane ci particularité boo xam ne bii sénégalais yu bari ñu ngi toog di seetaan à travers Bantamba TV ci la ñuy seetaanee li nga xam ne mooy championnat de lutte traditionnel muy drapeau du chef de l'État bii nga xam ne mooy édition 2024. ñu def ko nag muy président Bassirou Diakhar Diomaye Faye muy première édition am nag tombeek nouveau régime bu bees loolu aussi tamit dafa nekk lu am solo Bantamba TV déployer ay moyens yu am solo. parce que logistique bi boo ko gisee personne ressources yi personnel bi ñëpp nga déployer na sponsor yi ñëw yokk sponsor yi loolu sponsor yi dañoo war a mën a ñëw jàppale nag Bantamba TV parce que dañ leen war a teg loxo parce que bokk na ci télé yi gën jëmbal lamb loolu mooy réew mi yaakaar naa ni Bantamba TV bi mu juddoo ba léegi macha allah fa tabarakallah kenn jaaxleetul lamb bi mu juddoo ba léegi kenn jaaxleetul lépp loo xamante ni jëm ci aada ak cosaan yi réew mi ndax saa su nekk ñu ciy taxaw asbekay kon nañ ko gis sant di ko ñaanal di ko gërëm ndaxte am réew boo jàppee ndaw di leen liggéeyloo am réew soo jàppee jeunesse bi di leen liggéeyloo am réew boo jàppee jeunesse bi pour ñu jëm ca kaw ca kanam yaakaar naa ne bokk nga ci ñi nga xamante ni yaa ngi doxal réew mi ndax dañ ni état lañ wax état yow la man la ak keneen la waaye moom asbekay bay na ci waaram waaye combat yi ba léegi ñi nga ca géew ba di wéy di dem jërëjëf Bour gis nga ko compétition bi noonu lay continuer rek ndax tey première journée bi dañ koy amal muy par équipe tey dinañu xam ñan ñooy fas yéene bëre incha allah dimanche li nga xam ne moom mooy final drapeau du chef de l'État bi ndax doo ak 3e place ak 4e place tey dañuy bëre ba mën a xam ñan ñoo qualifié tey bu ko defee bu subaa ñu ñëw ci compétition. tey la ñuy mën a xam ñi qualifié tey di nga xam ñan ñoo qualifié. quart de finale am. ci final drapeau du chef de l'État tey bala nga fay jógee ci stade bi kon qualification directement. waaw parce que compétition bi dafay dem ba ñu xam ñan ñoo qualifié ñaar ñi dem final ak ñaar ñi bëre 3e et 4e place tey bu ko defee dañuy suspendre tey compétition par équipe bi suba incha allah ñu ñëw ci compétition individuelle boobu nag particularité bi mooy li olof naan bopp sa bopp. bopp sa bopp waaw suba par catégorie par catégorie. catégorie par catégorie yëpp tey par équipe la. tey par équipe la bu subaa nag ñu ñëw ci catégorie par catégorie. 66 Dakar moo kilos gagné Tambacounda de. waaw Dakar moo gagné Tamba c'est normal c'est normal. Dakar moo gagné. gagné na Tamba kon Dakar gagné na Tambacounda. kon Dakar am na benn victoire. ak ki nga xamee ni mooy Kolda. waaw Kaolack ak Kolda kon ñu jàpp ni ñoom ñoo nekk ci biir géew ñoo nekk bi ci biir géew bi. Kaolack ak Kolda mbokk yi ñoo nekk ci biir géew bi waaye Dakar gagné na sànq. Dakar gagné na. kon Dakar gagné na. Dakar gagné na. Kaolack Kolda ñoo nekk. Dakar nag bu ñu fàtte ni Amadou Kati Diop moo leen indi ak Boy Kayre ñoo leen indi woon daaw ñoo leen indiwaat ren daaw ñoom ñoo ko jëloon loolu mooy wane ni tey lamb dox nay jéego loolu mooy wane ni tey boo ñëwee taxaw fii ci Mbour ni mu mel nga xam ni sénégalais yi am na fu ñu teg lamb am njëriñ ci réew mi waaye lamb créé li nga xamante ni moom mooy emploi lamb tey boo xoolee génn ci fi nga xam ne mooy jaaykat yi ñiy jaay sandwich ñiy jaay gerte caaf ñiy jaay leneen ak leneen tey jii ba ci blouson yi ngeen sol ngeen yéen a ci ñawlu fay ci te ngeen ko fay entreprise bi am na lu mu ci gagné keneen beneen dëkk buy ñëw fay entreprise bi am lu mu ci gagné mu mel ni daal lamb ñun ñoo ko bokk waaye ci réew mi la lamb jàngaani wuñ ko fenn ci biir askan Sénégal gi lañ ko fekk. jërëjëf Bour bu ñu ñëwee ci diggante Kaolack ak Kolda ñoom ñoo nekk ci biir géew bi donc ci 66 kilos Kaolack Kolda ci 66 kilos bu Kaolack ñi ngi am Adama Thior 76 kilos ñi ngi am Serigne Faye 86 kilos ñi ngi am Aline Badara Diouf 100 kilos 100 kilos ñi ngi am Papa Ndiaye plus de 100 kilos ñu am Lamine Diop bu ñu ñëwee ci liñ doon wax sànq ci particularité bi. Kolda boo xoolee amuñu catégorie 86 kilos amuñu catégorie plus de 100 kilos donc 3 lutteurs la ñu indi
ñu ngi am 66 kilos Omar Diak am 76 kilos Elimane Ñing am 100 kilos Sadio Baldé donc loolu moom moo nekk ñett yi waaye nag benn bu ci Kaolack am rek ci benn victoire rek daanaka dafay doon victoire parce que 3 lutteurs la ñu indi donc Kolda. ñoom 3 lutteurs la ñu indi sur 5. lu waral loolu donc 2 bu ñuy tàmbali rek parce que xam naa ne catégorie peut-être mën na am ñu bañ a am catégorie bi wala ñu ñëw ci pesage bi ñu indi poids bu ëpp ñu éliminer leen. ñaar yooyu rek moo ko mën a waral. kon nga xam ne pour Kolda am chance ci kaw Kaolack il faut que mu gagner 2 premiers matchs am yi. ñu tolloo à égalité. bu ko defee 3e combat bi nag day doon final waaye loolu buur day doon lu jafe loo xam ne lii Kolda dina jafe mu am ñaari victoire ci kaw Kaolack plus que Kaolack a une bonne équipe boo xam ne bii indi na leen ci drapeau du chef de l'État bi kon loolu dina jafe boo xoolee Kolda seen révélation bi moom mooy Sadio Baldé boo xoolee dafa nekk un lutteur boo xam ne bii bu technique la bu am solo moo taxaw ni sunu ginnaaw nga xam ne rasaw nga xam ne mu nekk lutteur bu am taxawaay nga xam ne Kolda defoon na fa ay jaloore bi ko Kolda organisé tey mu ñëwaat nga xam ne moom bari na lu muy régulier ci drapeau du chef de l'État. Kolda mosu ñoo jël drapeau chef de l'État. déedéet Kolda mosu ñoo jël drapeau Thiès jël na ko jël na drapeau du chef xam nga Thiès jël na ko ci facette yu bari parce que drapeau chef de l'État yu njëkk yi dafa nekkoon individuel biñ koy door a tàmbali kon loolu ñoom Auguste Mbagnick Sène mi nga gis tey mu nekk entraîneur tey moo indi équipe bi wax na dëgg moo indi équipe bi tey équipe bi Thiès mu mën a def bàyyi bëre waaw Auguste bàyyi na ndeysaan waaye boo xoolee moo indi équipe lamb amoon na ci moom yaakaar mais lu waral loolu des fois macha allah xam nga blessure bu yàgg moo ko yóbbu retraite parce que bi mu amee blessure bu yàgg bi mu dellusee waatee bëri na fi benn combat mais dañu ko daan fii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès Sidi Diakhaté production moo ko tëgg defe naa suma juumul daaw la woon mu bëree son dernier combat boo taxee gis nga ko tey moo indi équipe bi en tant qu'entraîneur mu mel ne Thiès mi ngi ñëw Thiès mi ngi ñëw ci compétition bi ñan ñoo nekkaat ci géew bi noonu waaw Kaolack moom mooy compétir nii ak Kolda Kaolack Kolda ñoom ñoo nekk ci biir géew bi léegi ñu xool Thiès Kaolack Kolda waaye le maire de Mbour Cheikh Issa Sall daa mel ne Thiès mi ngi Cheikh ñëw Issa Sall mu ngi ci kaw moom mooy maire Mbour tey moom moo ñu teeru kon compétition baa ngi noonu dégg naa ñuy woo li nga xam ne moom mooy équipe bu Thiès bi se prépare sur le plateau B mooy équipe bu Thiès bi Thiès ceinture rouge Saint-Louis nga ko Thiès moom la ñu wax ni moom mooy ceinture rouge bi se prépare Thiès moom moo nekk ceinture rouge déggal loolu ndeysaan animation boobu ndeysaan rogo yal mete cita kabirel mete geri fele lamb nag way lamb nag way lamb ngay dégg way ngay dégg lamb nag way bëre ngay gis lamb rek way parce que tey li fi dajee yëpp ay ndaanaan lañ ndax buñ demee ba sa dëkk tànn la indi la am na lu tax ñu indi la kon tey ñi fi dajee ñëpp ci stade bi tey ci ay mbër ay champion lañ ñii ña nga jóge Thiès ñii ña nga jóge Mbour ñii ñu ngi teewal Kaolack ñii ñu ngi teewal Saint-Louis ñii ñu ngi teewal Matam ñii ñu ngi teewal ñi nga xamante ñoom ñooy Kolda. jërëjëf Bour parce que ku ci nekk rek da nga ñëw pour teewal sa dëkk kon loolu tamit boo ñëwee da ngay défendre kuréelu région bi nga xam ne moom nga ñëwee waaye boo dee seet comme li ñuy wax rek Thiès moom mooy li nga xam ne Petite Côte bi mooy Mbour boo dee seet ci lamb lutte traditionnelle à 90% ci lutteurs yi fi compétir boo xoolee ci Petite Côte bi lañ dëkk waaye dañ fiy jógee dem défendre yeneen couleur région te defe naa ne loolu bu ñu ko gagné danañ ko yóbbu ci région bi ñu représenté waaye li ñuy wax rek guddi comme ni ko Bombardier yi waxee Mbour la ñuy fanaan si wala ci Petite Côte bi donc boo xoolee ambiance li tax ñu indi tànn Mbour du hasard parce que Mbour boo xoolee stade bi tey ni mu mel ci première journée nga xam ne daraan am ay quelques personnes yi ñëw di seetaan si boo xoolee ouverture mu fees ba mel nii stade bi boo xool tey foo sànni mbàtt mu tàkk kon loolu Mbour dafay wane ni lamb daal am na solo
ci Sénégal waaye am na solo ci ndaw ñi. loolu wane na ni lambu am na solo ci réew mi loolu mooy wane ni tey lambu am na lu mu def ci ay jéego muy drapeau tey chef de l'État di Bassirou Diakhar Diomaye Faye di président de la République du Sénégal tey moom mooy drapeau bi nag yaakaar naa ni président bu fi jaar yow yaa ko moom président bu fi jaar yow lañ koy tëggal amul keneen kuñ koy tuddee wala keneen waaye tey maire Mbour mu ngi fi loolu mooy wane ni réew mi ñun ñoo ko bokk. waaw le premier magistrat de la Cheikh Issa Sall di ko xam ne kii vraiment bu teewee tey ci stade bi def na li ko war parce que moom mooy jaraafu dëkk bi te mu nekk koo xam ne kii dafay dund sport dafa jege population aussi kon kooku bu teewee tey fekk fi lu mel nii saafante ak population Petite Côte bi ak waa Mbour loolu dafay wane ni taxawaayam ci dëkk bi mi ngi jàppale sport waaye rawatina li nga xam ne moom mooy drapeau du chef de l'État muy premier magistrat ci première journée bi ñëw représenté parce que ñoom ay démembrement de l'État lañu. les villes wala les communes dañu nekk démembrement de l'État bu ñu fi teewee état lañu fi teewal kon loolu tey dafay wane ni am njariñ sa dëkk am njariñ sa réew lu monde la xewle nga taxaw ci loolu dafa nekk lu am solo tey jii boo demee stade bi jàkkaarloog stade municipal tey toj nañ ko ñu ngi koy defaraat tey jii stade yu mel nii kenn nangu fi woon tëgg lamb bu ñu demee tey ba fiy joxe ñu fiy tëgg lamb ci stade Gaston tey jii loolu nekk na loo xam ne lii lu am solo la. le premier magistrat de Mbour Cheikh Issa Sall ñu koy nuyu ak délégation bi nga xamante ni ànd na ak moom waaye mbokk yi animation tey mu ngi jibde waaw dafa mel ne am na champion yu miin lamb am na champion yu ñëw waaw ca kii ba kon loolu lay wane ne am na champion yu teew foog ñuy ngemb di jaayu ndeysaan nga gis animation bi noonu ñu ngi noonu ci image yi waaye combat yaa ngi dem macha allah way kookoy Pape Modou Mbaye lamb nag ambiance da cee am kooku Alaaji Bekaay baayam waaw ndeysaan loolu mooy wane ni mel ne mi ngi yëngu doom day taxaw ay waajuram macha allah xam nga tey jii macha allah fa tubaar fa kàll xale yi ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale loolu mooy wane ni boo amee doom da nga leen di jàngal métier waaye dañoo xam ne loolu moo wane ni boo amee doom da nga leen di yar dañoo xam ne nag boo leen yaree rek di nga am li nga xamante ni ëllëg bëgg nga ko ci ñoom macha allah moo wane nga gis xale yi macha allah ñu nekk ci ginnaaw ci équipe bi maa ngi gis sama waay bët yi ndeysaan moom sama copain la jàmbaar la loolu mooy réew da ngay fexe ba say doom xam nga aji buur lii Bekaay teg Bekaay moomu ko dëgg la dafay wane ni sunu waajur bu tegee dara moom mag la waaw indi rek organiser teg waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ko moom toog di jàpp dëgg la ñoo ko war a sàmm waaye jàmbaar lañ ci loolu jàmbaar lañ ci macha allah duñ ko xaar ci dara te loolu mooy wane ni réew mi noonu la ñu da ngay fonk sa waajur ñu da ngay bëgg sa waajur bu taxawee dara da ngay ànd ak moom te ku nekk xam na ni Ass Bekaay jàmbaar la ci réew mi waaye Ass Bekaay jàmbaar la ci biir Sénégal ci lim fi liggéey ci lim ci bëggal ci ay doomu aadama tey ba taxawal lu mel nii. jërëjëf Ass Bekaay lii moom ndeysaan culture lamb la animation kooku daa mel ni doomu Babou Ngom ji la de mooy gis nga li ñuy wax rek li ñuy wax sànq rek moo dellusiwaat ci xale boobu moomoo lamb ambiance moom it wutu na baayam di ko jàppale macha allah way Bindole jaltela dokai fasaktel Paseke model réalisateur nee na ñu def Robayal jaltunage Bindole jaltela dokai fasaktel Paseke model Plateau A Nonor Plateau A jaltunage Matam ceinture rouge Sédhiou ceinture bleue Plateau Matam ceinture rouge Sédhiou ceinture bleue en place Bindole Plateau B jaltela dokai fasaktel Paseke model bari nonor rogoyal jaltunage Plateau B Thiès ceinture rouge Saint-Louis ceinture bleue Thiès ceinture rouge Khalayna arfa Saint-Louis ceinture bleue
Plateau B. Ceinture rouge. Saint-Louis, ceinture bleue. Plateau B. Plateau B. Diggante Thiès, ceinture rouge. Ak Saint-Louis, ceinture bleue. Monsieur le DG, merci d'avertir vos lutteurs. Plateau B. Thiès, Saint-Louis. Thiès, ceinture rouge. Saint-Louis, ceinture bleue. Plateau A. Plateau A. Matam, ceinture rouge. Sédhiou, ceinture bleue. Matam, ceinture rouge. Sédhiou, ceinture bleue. Plateau A. Ngajit yayi basil nanun ya monon bugete faxe me ya deta jamur ga kiran ya ngajit yayi basil nanon ya monon bugete faxe me ya deta jamur ga kiran ya ngajit yayi Plateau A, Matam, ceinture rouge. ya monon Sédhiou, ceinture bleue. Plateau A. Matam, Sédhiou. Matam, ceinture rouge. ngajit yayi L'équipe de Matam n'a pas de 66 kilos. Matam amul 66 kilos. Matam n'a pas de 66 kilos. Monsieur les arbitres, Matam n'a pas de 66 kilos. Matam amul 66 kilos. ñooy gunge Bantamba TV. Donc As Ndaw ñu ngi lay nuyu ak Jooja Ndaw doomam Abdoul Aziz bu Alaaji Ale ñu koy nuyu. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan tey Bantamba TV. 15 ak 15 ak Saint-Louis. Yambes ga jarwe elalaya kharalaya asafela roga pinda anokine panyoki revendikile elalaya kharalaya asafela roga pinda anokine panyoki revendikile elalaya kedelaya asafela roga pinda anokine panyoki revendikile Kudelaya asafela roga pirano kine banyokin rafendikile elalaya kedelaya asafela roga pirano kine banyokin rafendikile elalaya kharalaya asafela roga pirano kine banyokin rafendikile elalaya kedelaya asafela roga pinda anokine panyoki devendikile elala kharlaya asafela roga pinda anokine majoki devendikile elala kedelai asafela roga pinda anokine panyoki devendikile elala kharlaya asafela roga pinda anokine Banyoki rafendikile esana bajan devi makoi kota baya amifango hey akela ni anu rendore esana bajan devi makei kota baya amifango hey akela ni mamburendore esana bajan devi makoi kota baya amifango hey akela ni mamburendore esana bajan devi makei Korta baya mi fango khey akela ndima burandore esana baja me vi makoy korta baya mi fango khey akela ndima an burandore esana baya ndebe makey korta baya mi fango khey akela ndima burandore esana baja me vi makoy korta baya mi fango khey akela ndima an burandore esana baya ndebe makey korta baya mi fango khey akela ndima burandore atajake madi saro yalla manyi bandong mori ga imokine
fan mu day na roga yenge na jogar mate sare la majiba dongo regay mokene der putai ka roga yenge atna jaker mate sare alla majiba dongo moriga imokine fan mu day na roga yenge atna jaker mate sare la majiba dongo regay mokene der putai ka roga yenge atna jaker mate sare alla majiba dongo moriga imokine par équipe ndeysaan tey atna jaker mate sare alla majiba dongo moriga imokine pat muday na roga yenge atna jaker mate sare la majiba dongo moriga imokine kapuda ka roga yenge atna jaker mate sare attention ñaari xale yaa ngi noonu ca biir géew ba di wane seen bopp xale yaa ngi noonu ca biir géew ba di wane seen bopp attention atna jaker mate sare alla ñu ngi noonu di wane seen bopp rouge la ceinture rouge ceinture rouge daan na ceinture rouge daan na atna jaker mate sare alla majiba dongo moriga imokine ndeysaan damuday na roga yenge atna jaker mate sare la majiba dongo moriga yaakaar naa sama consistant bi dem na ba ñëw indiwaat na tey tournoi bi fan la tolluwaat ba léegi waaw ci diggante ya ubona ko yoril ma fe to lam la jibe Thiès ak Saint-Louis moo daan jole koro maro 66 kilos Saint-Louis Ousseynou Dieng Ousseynou Dieng moom moo daan Aliou Lo 76 kilos ñi ngi jëm ci compétition 86 kilos bu Thiès gagné amee benn victoire day am 3 points ci kaw Saint-Louis. ndeysaan loolu mooy wane ni foofu la toll tournoi bi kon Thiès mu ngi ci biir tournoi ba léegi mi ngi ci deux combats yi def yëpp Thiès dafa gagné 66 Dakar 76 donc Dakar gagné na premier combat am donc ñi ngi xaar résultat yeneen yi kon yan dëkk ñoo